salaam mbokk yi dalee nag jàmm sur 221 Dakar tey dañuy waxtaan ci mbirum sécurité bi nga xam ne dafa laal directement suñuy boutique ak suñuy commerce de proximité. am nañu ay images de vidéo de surveillance yu exclusive buy wole benn waaye bu sàcc en live and direct ci mbutiku Ndarkam. L'objectif tey du seulement won leen li xew mais surtout analyser mode opératoire sàcc bi loolu moo ñu permettre ñu mën a comprendre faille de sécurité bi am ci mbir mi ak yan mesures la ñu mën a mettre en place pour mën a éviter genre situation yi nii nañu dem seetaani vidéo bi mais balaa loolu ñoo ngi leen di jël ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko loolu daf ñuy soutenir bu baax a baax sur ce mën nañ dem nañu xool bu baax séquence bi waa ji softi sotu bi jaune bi dafa dugg ci boutique bi jaay téléphone li njëkk mooy phase de repérage. li njëkk mooy phase de repérage dafa def semblant di manipuler téléphone am mais xoolal bëtam yi du lire ay message dafay scruter bit ci mbedd mi di vérifier nii ñëw ak nii dem. instant bi gérant bi dafa absenté woon loolu mooy point faible bi. sàcc bi si la profito daal di dem ci ginnaaw comptoir wi ngir xool du mu fay mën a sàcc. comme ni nga fi gisee jamono ji nii sukk na mu ngi ci suuf fii nag dafay utiliser compteur pour cacher wu par rapport ak ñi nekk ci biti ñu ñi bañ koo gis. ci lay fouiller rapidement daal di jël lu muy jël. jur taxaw comme si rien n'était génn à l'aise pour bañ a éveiller les soupçons loolu yëpp defu ko sax en moins d'une minute. scène bi dañ koy gis malheureusement tout le temps te mu nekk loo xamante ne mën nañ koo éviter. ana yan mesures lañ mën a mettre en place pour éviter nii. li si njëkk mooy bu leen di mës a bàyyi seen kees sans surveillance. même su fekkee ne ay simili yu ndaw la tëj leen seen comptoir ak clé wala ngeen assuré wu am na kenn ku toog koo xamante ne wulu leen surveiller place. beneen bi si topp mooy aménagement place bi éviter leen comptoir yoo xamante ne dafa am espace ouvert boo xamante ne nit mën na si am accès direct. mën ngeen fa def benn porte battante bu ndaw boo xamante ne dafay am bloqué. loolu noonu mën na permettre retarder képp koo xamante ne dafay dugg si biir amaana aussi mën na dissuader sàcc yi. beneen bi si topp mooy da leen optimiser vidéo de surveillance yi. na am caméra yi de surveillance yuy enregistré loolu nekk na lu baax mais cependant day baax aussi na am écran boo xamante ne plomb yi nekk si kaw ñëpp mën nañ koo gis. loolu noonu dina mën a permettre alerter bépp nit boo xam ne dafay bëgg dugg si place mu xam ne caméra bi moo ngi koy filmer te loolu noonu c'est un moyen de dissuasion bu très efficace. sécurité dafa nekk affaire wu ñëpp commerçant yi nañu gën a vigilant parce que gars yi léegi ay opportunistes lañ il suffit de quelques secondes mooy débaliser ne sa boutique. mbir maa ngi nii wan leen ñu seen xalaat à travers les commentaires ana yenn solution dina mën a mettre en place aussi ana yéen a ngi gisee wàllum sécurité bi si dëkk bi jamono ji. like les vidéos bi ngeen partagé ko loolu daf ñuy soutenir bu baax a baax si soo ñuy wante ba beneen sur 221 Dakar.